Bamba bay na góob na jaak na rab nay sax semb na bojj na wal na mooñ na ginnaaw ab soq mën nga jëf nga ko xam-xam murit na nga dig ràññal lu baax te lu bon bu la ca kenn dig bëgg nga bëjji bu lu kon doon nga bambis kon Bamba bay na guub na jaak na ràbb na ay sàq semba bojji wal na mooñ na ginnaaw ab soo kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni bay na góob na jaak na ràbb na ay sàq semb bojji wal na mooñ na ginnaaw ab soq mën nga jëf nga ku xam-xam murid bi na nga dégg ràññeel lu baax te lu bon bu la ca kenn dégg bëgg nga ba jébbalu kon doon nga bambis lu waay di bëgg te dofu ca day des te kon doo rat kon bay na góob na jaag na ràbb na ay sàq semba bojji wal na mooñ ginnaaw ab so Seyduna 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 Usmaan Seyduna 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 Usmaan Ahmadu mi Ahmadu mi takkala xësaay yanu yan ba mooy mu mujj mi na ñëpp màggal Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni Seyduna Ahmadu mi Ahmadu mi takkala xësaay yan ba mooy mu mujj mi Seyduna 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 Usmaan kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni Seyduna
سيدنا عثمان kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni yaakaar la moo gën a wóor yaakaar leneen di la liggéeyal di la jaamu ba xëy dee Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni Ahmadou mi takk la xësaay yen ba mooy mujj mi loo wax lañu wax loo waxul waxuñu yow Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni نقلي من اللوح المحفوظ أبدا نقلي من اللوح المحفوظ أبدا من اللوح المحفوظ أبدا أبدا نقلي من اللوح المحفوظ أبدا نقلي من اللوح المحفوظ أبدا من اللوح المحفوظ أبدا bur yàlla nee na yow jullit bi yow bokkal ci ñi sant yàlla ndax yàlla de yërëm jaam waaw teemu ondok ab jada wa hawaza wa khataya wa kallamano wa sahafada wa kharasata wa jakashana khale مغفور أبدا أبدا وكن من الشاكرين نجني المحسنين نهمه أبجده وزاقت يا كلامنا وسحفد وخرست وجخشان خلي من اللوح المحفوظ أبدا في مدائه شافي في مدائه
خذني الكتاب وبل متابا يا كثيرا بامبا جرجف أحمد بامبا جرجف بايدام يا نوريني خني كتابا خذني الكتاب واقبل متابا بايدام يا كثيرا بامبا جرجف أحمد بامبا جرجف في مزايا المفتاح في مزايا خدمات الأمداد وإنك لعلى خلق عظيم وإنك لعلى خلق عظيم واشغلت برب العرش ذي الجود والعفو واشغلت برب العرش ذي الجود والعفو مقامات خير خلق يا خير ربه واشغلت برب العرش ذي الجود والعفو مقايبة الفتقر عن سورة متني واسعة برب العرش ذي الجود والعفو barke Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké